بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يسر لهم به الذي تعسر فكل ما يسره تيسر. بركة سرين توبا barkeb Cheikh Mouhamadou Moussa barkeb Sëñ Ibra mu mel ni dañuy jëwal ay kàddu yoo xam ne ñu ngi koy jële ci Sëñ Xaadim mu dewal ko ci mbooleem sët Sëñ Ibra yépp ñu ngi nuyu Sëñ Aliou Ndiaye mi nga xam ne ma nga nee toog muy suñu baay di njaboot ci Sëñ Ibra Tické kii nag mooy Sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy taaw Sëriñ Madu ci sët yi nag jàpp naa ne kenn mëgu ko ci fi mu ne muy suñu kilifa Sëriñ Madu nag moom magan ci góor ñi ci ñu Sëñ Ibra jaboote woon mooy wayjuru kii di wayjuru Baye Aliou Ndiaye mi nga xam ne moom laa leen tuddal léegi di wayjuru sama baay Mame Mbaye Ndiaye ak Sëñ Xaadim Ndiaye mi ngeen jóge ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci àll bi mu mel ni Sëñ Xaadim man nag damaa mënut a wax ndax xale yi dañ maa fekk fee daal di may gëtën indi ma waaye nag bu ngeen bëggee xam daal ci nga xam ne kii daal moo fi Sëriñ Madu moom Sëñ Ibra Tické kii mooy Sëñ Xaadim ñun ñii ñoo ci topp di ay rakam am na yeneen rak yu nekk ci àll bi waaye ñëpp moom njaboot kii mooy Sëñ Xaadim Njaay moom Sëñ Madu kon bu fekkente dafa am na leen ngeen ci bëgg a xamaat Mame Malick ngeen laajal ñu tontu leen ci. waaw gàmmu gi naka ngeen gisee bi ngeen ko taxawalee te moom daa mel ni ay gàmmu daa mel ni am na gàmmu yoo xamante ni fekk ko fi woon. moom danga la ko daal di ñëw fi nga xamante ni foofu la nekk nii. ok loolu naa ci mën a tontu moom nekku fi woon mi nga wut ci àll bi waaye nag xolam ak gis-gisam ak yéeréem ak jëfam yëpp mi ngi woon fii ndax moom lii kër gi. yàlla daa dogal moom moo fi jëkk dugal loxo moom kër gi moo fi jëkk dugal loxo ci wàllu wërsëg ci lu ma fekkee ndax dafa nekkoon ci àll bi teel a génn waaye booba ñun ñu ay su tànk lu xamuñu dara mu nekk fekk ay baayam bëggu dara mën naa ne su fekkente ne bi lu ñuy denc la mën naa am ay étage Dakar waaye nag yàlla di ko dimbaloon ci xol boobu tàggat ko ba lu mu am bokk na ko ay baayam bokk na ko ay rakam dana jaay Cheikh Moussa gàmm gu ne bu yëbbante wutoon fanweeri junni dina yëbbante 200 mu dem ci kër yi yoo xam ne lu ma xam la mu am fu muy jaar kooku ñëw denc bi muy bàyyi seen moom xamutoon kër buy dox moom danaa yóbbal ndax bàyyi seen yor lépp kilifa yi baat benn la woon sëñ Baye fi nekkoon benn baat la jëf nag gi nii ñuy doon def moom ñoom ñoo nekk ci ginnaaw sëñ Baye foofu la affaire bi nekkoon benn baat la woon moom ci àll bi la nekkoon di jëf waaye nag kenn musta dégg maanaam xam ne kii mooy jëfale dégg waaye nag kon damaa laaj ma xamal ne leen la kii moom jëfam ak yéeneem lépp mi ngi woon fii dong la mës a bëgg kër gi këram la xamal ne kër gi këram la te ak mu jëm lépp mën naa ñëw ci loxoom te ñu ngi ñaan ci loolu Sëñ Tuubaa lu Sëñ Madu yi amoon ak Sëñ Baye Ndiaye mii ak sama baay ak keneen ku ca topp yal na ko am ndax am na xol bi am na yéene ji te it ku baax a ngi nii barke Cheikh Moussa ku baax a ngi nii lu mu am bokk di ko ak ay rakam te ñëpp la yéene jàmm loolu mun naa ko seede
ndax li nga ma laaj su fekkee ne dafa amaat leneen loo ci bëgg a dolli itam nga laaj ma wax la ko. gàmmu gi maanaam naka ngeen koy dundee depuis nga xamante ni yàgg ngeen ko ku wax gàmmu. moom xam nañ ne màggal gi nañ ko ci gàmmu. waaw boobaa léegi ñu ko daan taxawal ca mag ña ba léegi ndax am na soppeeku ba léegi wala nan lañ ko dundee ba léegi. dafa gën a yokk ndax ñi ko yoroon fa jamono tolloon te jamono day dox waaye nag ba xale yi ñëwee beneen changement def ci amaat ndax wax dëgg yàlla dëgg rek la yàlla bëgg waaye nag dox bi ci suñu Ibra bëggoon dëkk bi dox moom ñu ngi ci ndax gàmm gi am na cuppi ko neex na lool fi mu ne dafa gën a baax waaye nag dama leen di wax ni bu ci kenn gis sa bopp ndax suñu lépp suñu leer ndax suñu mbir moo liggéey Cheikh Moussa ba Cheikh Moussa gën te kilifa bu ñu ko gërëmee lépp day law ba ñëpp xaj kon lii mooy suñu mbir su ne jàngi luñ ci mën a def lu ci waaye mën a def ku ko fi defutoon keneen def barke Cheikh Moussa al Karim su ko xale yi kenn defutoon sa alal ci gàmm gi keneen dina ko def ku dul ñun ndax suñu mbir liggéey na ko ba pare lépp loo fi gis suñu mbir loo fi gis rek suñu mbir waaw jërëjëf. si moom mooy organisation maanaam jëwriñu organisation. waaw loolu nag bokk na ci li gën a woyofal liggéey bi ndax kenn ku nekk commission ba nga jiite ndax lu mat ay 6 commission wala 7 commission la kenn ku nekk fa nga ak fa nga féete waaye tiiwut kenn ku nekk boo xoolee ci moom da ngay gis ne sax da ngay jàpp ne mooy jëwriñu organisation. loolu nag bokk na ci li gën a yombal liggéey bi ngir kenn ku nekk da ngay xool ci moom gis ne moom yow mi koy soññ sax moo la gën a bëgg liggéey da nga mujj yow mi ko war a soññ yow yaa mujj sax di soññoo ci moom